dal leen ak jàmm. Verdict ba daal di nay daanu Barthélémy Dias pourvoi bi nga xam ne nag dugaloon na ko Cour suprême daal di na koy rejeté, daal di nay condamné kii di Barthélémy Dias 200 ak 6 mois de ferme yoo xam ne daal moom mi Barthélémy Dias Cour suprême daal di na koy dëggal condamnation bi nga xam ne nag amaloon nañ ko. Cour suprême dëggal na lu ni mel. kon Barthélémy Dias li nga xam ne njortu woon na ko. waxoon na ne nag gars yi visé wuñ li nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias waaye Khalifa Sall la ñuy visé ngir nag mu bañ a nekk candidat ndax kat nag jamono ji Barthélémy Dias maire kenn mënu koo nangu waaye nag député moom daf koy daal di ñàkk moom maire bu Dakar Barthélémy Dias su boobaa nag kii di Khalifa Sall dootul matal député yi nga xam ne nag amoon na ko fële sa Assemblée nationale dafay am li nga xam ne moo di 10 député. comme Barthélémy Dias moo taxoon mu daal di mataloon lii di 13 député kon maire bi kon ki nga xam ne moo di Khalifa Sall ak candidat bu matalul li nga xam ne moo di parrainage candidature moom dañ koy daal di rejeté du mën a nekk lii di candidat mu nekk lu doy waar loo xam ne kii di Barthélémy Dias daal di woon na koy xamle ginnaaw ba nga xamee ne nag daal di nañuy yëkkatiwaat projet bi nga xam ne nag tey jii lañ ko doon amal Cour suprême daal di nañu daan kii di Barthélémy Dias. pourvoi bi nga xam ne dugaloon na ko comme ni ñu ko waxee woon Cour suprême rejeté na ko kon Barthélémy Dias condamné bi day continuer di wéy jaa ngeen def bu leen fàtte abonné like